yonente bi moom sëñ Basiru da wax ne julli ci moom sëñ Tuubaa loolu day aada ci moom sëñ Tuubaa julli ci yonente bi moom daa mel daa feeñ rek mel na cëram làgg ay cëram ak làmmiñam ak xolam lépp làgg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw amulu ko woon waxtu amulu ko woon itam jamono amulu ko woon itam ab lim waaw waxtu ne da ca lépp moo doon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam nag wuute naag suñ julli yi ndax julli cofeel lay doon waaw buñ seetloo la mu wax ci njëlbeenuk xidma te wax ko fi ci bër bi bare mooy allahumma inni nawaytu salaata ala nabii sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bi hada alkitaabi imtisaalan li amrika wajtinaaban an nahyika wa ibtigaan li mardaatika wa ittiqaan li saxatika wala li suxtika mu teg ci nag wa mahabbatan fi xabibika wa shawqan ilayhi wa taadiman li qadrihi alazimi wa tabarrukan bi dikri asmaihi alsharifati fa taqabbalha minni wa tahirni biha min jumlati al adnaasi wal axyaari wax ne sunu borom maa ngi yéenee tey jii julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bii nga xam ne dama ko def ngir fas yéene cee julli ci yonte bi waaye ngir topp sa ndigal ak moytu say tere ak it ngir sàkku sa ngërëm ak ngir daw sa mer daal ci teg nag ne ngir bëgg nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax may julli ci moom waaw julli goo xam ni sopp yonente bi ak namm ko ak bëgg a àgg fa moom ak màggal ko ak jox ko cër ak bëgg nag barkeelu ci tudd gi may tudd aw turam waaw loolu nee na moo tax may julli ci yonente bi loolu nag buñ gisee moo julli si ñu loolu rek nag maanaam julli wutoon ngir am maanaam dàkk ci lenn njariñ waaw dëkku ci lenn njariñ maanaam ci njariñ yi ñuy wax ndax julli ci yonente bi dañ ci ñëw léegi bari na loolu ay njariñ ak tawfeex waaye sëñ moom da ko daa def ngir rek julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li koy firndeel bari na bokk na ci li mu wax ne wax na ne ala alladi abudu rabbi al muin bi an usalliya alayhi kulla xiin waaw dafa bokk ci lim doon jaamoo yàlla mooy di julli ci yonente bi ci waxtu wu ne julli goo xam ne amul àpp amul dayoo amutub limite amut waxtu amut dégg nga jamono amutub lim noonu la ko doon defee waaw boo gisee niñ ko xamee at mi da ko xaajoon ñaari xaaj salaatu sitta bi mat xi sitta maanaam xaaj bi da ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam beneen xaaj bi ci at mi mu juróom benn weer yi ci des mu ci julli ci moom waaye xaaj ba muy tagg ci yonente bi tam boo ca demee da ngay gis ne lépp julli ci yonente bi la ndax Sëñ Tuubaa dafa bokk ci lim jaayante woon moom mosula tudd turu yonente bi te julliwul ci moom benn xasida gi lu mu jege fu mu tuddee turam rek dana julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam maanaam Sëñ Tuubaa léppam rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam xam nga am na fu mu wax ne muhammadun darajati wajaahi alayhi taslima muallil jaahi wax na nee na yonente bi mooy sama daraja sama daraja ji lépp mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na fen wax ne karamati wa mufxadi wajaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi waaye fem wax ne muhammadun darajati wajaahi alayhi taslima muallil jaahi mi ngoog kon jëmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonente bi sëriñ bi waaw gis nga xasida yi war na fa mu tënkee muhammadiya mooy sama muhammad la nga xam ne lu waaye def da nga ko ci jàppale kon kooku nag moom ku ne xam na ne kon julli ci moom nag moom dafa bokk ci li gën a rëy bokk ci li ëpp solo moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli ci yonente bi dara da ko ëpp solo mooy dinay wax lu bari ne mooy jaamu yàlla goo xam ne moom rek la suñu borom di def mooy jaamu yàlla goo xam ne suñu borom moom nee na da koy def inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nga xam ne moom yeneen jaamu yàlla yëpp xam nga yàlla mooy ki ñuy jaamu moom amul maanaam lu ko war amul lu muy def itam ci jaamu ndax moom la ñuy jublu xam nga ci jaamu yëpp moo tax nu koy def waaw moo tax dara waru ko ci xeeti jaamu léegi amul lenn lu muy def ndax moom la ñuy jublu ci jaamu yàlla yëpp di moom la ñuy jaamu waaye nag julli ci yonte bi moom nee na da koy def
wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aaya boobu maanaam mel na ne sax mooy doon waxtaanu bis ba waaye maanaam doy na sëkk dégg nga teraanga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaam ci biir jaam ñi suñu borom tànn ko wax ne maag sama malayka yëpp dañuy maase di julli ci moom loolu amul keneen kum ko jagleel wax na ne dana maanaam suñu borom ak julleem nag wuute nag julleem mbindeef yi wax na ne itam huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu waaye ci alxuraan kenn lañ gis mu jagleel ko jullik boppam nga xam ne dafa wax ne maag malayka yëpp dañoo maase di julli ci moom malayka yi yàlla rek moo xam niñ toll yusalluuna itam fi'lu mudaari bi day wane ne dañoo sax maanaam loolu du yoo xam ne da ko def benn yoon nag bàyyi daa sax di ko julli fi'lu mudaari bi day wane ne lu sax la maanaam julli gi suñu borom di julli ci yonente bi lu sax la sallallahu alayhi wa sallam malayka yi itam seenu julli ci yonente bi lu sax la moo tax nag mu woona ci wax na ne sallu alayhi wa sallimu wax na ne saxaaba yi bi aaya boobu wàccee dañoo ñëw ci yonente bi laaj ko ne ko kat taslimu xam nañ ko wa sallimu waaye nag salaatu naka lañ ko defee ci yow xam nga salaatu dafa bari ay maana léeg mu firi julli léeg mu firi ñaan léegi nag ganda suñu borom jublu suñu borom yonente bi ne leen da ngeen wax ne allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad maanaam allahumma salli mooy yàlla defal salaatu maanaam ba léegi nga xam ne nit ñi moom julleeguñ moom moo tax salaatu lu rëy la lu ami jagle la lu am tawfeex lu gaaw la mooy loo xam ne faw yonte suñu borom da ko nangoo waaw maa salaatu mooy lu yàlla nangu ba noppi te it moo gaaw ci boole la ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonte bi daana wax ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man akthiru salaata alayya ndax fa inna salaatakum alayya maghfiratun li dunubikum watlubu li darajata wal wasilata fa inna wasilata inda rabbi shafaati lakum loolu ibnu asakir moo ko nettali ak ñeneen wax ne ak ibnu hibbaan ak ñeneen ak tirmisi wax ne yonent bi daa wax foofu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man ndax kat julli gi ngeen di julli ci man maanaam ak njëggal la ci yéen suñu borom da leen ci faral seeni bàkkaar wax ne bu ngeen déggee nodd itam na ngeen ma ñaanal li ñuy wax ak darajatu al wasila darajatu rafia mooy nodd gi boo koy nettali loolu ngay ñaanal yonte bi ne loolu yi kat nee na maanaam mooy tax ma ku ko def rek maram mu la ëllëg di nga am sama sabaa am na feneen fu yonte bi wax ne inna awla naasi bi yowma alqiyamati aktharuhum alayya salaatan maanaam ñi gën a yey ci moom di ko gën a jege mooy ñi ëpp li ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi moom mooy li nga xam ne moo lay yóbbu fa yonente ba te yonente bi loo ko gën a jege ak mat yonente bi mooy nattuwaay bi moom mooy nattuwaay bi nga xam ne suñu borom da koo teg fi kanam jaam ñi ku la ko gën a jege rek moo la gën a mat waaw moo la gën a jege yàlla kooku mooy nattuwaay bi ci yoon wi fi ne xam nga maanaam yàlla lay tax nga jege ko ak la tax nga am ci moom dara melo lay doon ak ay jikko yu ne ci yow waaw te moom mooy ki gën a mat ci wàllu jikko innaka la ala xuluqin azimin moo tax maanaam salaatu ala nabi nag moo lay yóbbu fa moom moo lay xeetaleeg moom waaw moo lay jegeele ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon bokk na ci jagleem mooy boole gi mu lay booleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bokk na ci itam jagle yi salaatu ala nabi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis sayidna anas ibnu malik radiallahu anhu bi alqaadi ismail nettali ci fadlu salaatu ala nabi dafa wax ne dafa wax ne moom yonente bi ne abu talha moo wax ne yonente bi wax na ne bis ne daa am dégg nga ku suñ borom yabal fi man mooy malaaka la ataani aatin min rabbi dafa am jëmm ji suñ borom yabal ci man muy malaayka moo xam ni bi mu ñëwee fa axbarani annahu lan yusalliya alayya ahadun min ummati illa raddaha allahu alayhi asra amsaliha wax ne malaayka moo xam ne suñu borom da ko yabal ci yonente bi mu xamal ko ne képp ku julli ci yow de benn yoon suñu borom ci moom nee na dana ko delloo julli googee dana julli ci waajoojee fukki yoon
riwaaya boobu am na riwaayat yu bari imam muslim nettali na ko wax ne man salla alayhi wahidatan sallallahu alayhi biha ashran dégg nga loolu mooy riwaaya imam muslim ak ñeneen ñi ko nettali mooy képp ku julli ci yonent bi benn yoon sunu borom day julli ci yow fukki yoon xam nga julli sunu borom moom maanaam kenn mënu koo xayma borom xam ne leen ñu tënk ko ne mooy yërmaande jum lay sotti ak leer gu muy sotti yusalli alaykum wa malaikatu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur waaye kenn mën la ko melal kenn xamul lu mu demee itam yàlla rek moo ko xam genn julli suñu borom it daa doy sëkk mbindeef xam nga suñu borom daa màgg waaw te maanaam nam toll kenn ku ne jëmm ji ne nam toll rek noonu lay jëfee waaw moo tax genn julleem rek daa doyoon sëkk waaye fukki julli nag yoo xam ne da koy julli ci yow loolu mën nañ ne du la bàyyi ak benn taq-taq du la bàyyi ak benn bàkkaar du la bàyyi ak benn sikk moo tax loolu rek daa doyoon sëkk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi wax ne ku julli ci man benn yoon dégg nga suñu borom dina julli ci yow fukki yoon wax na itam moom yonent bi ne man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi 10 salawatin wa xuttat anhu 10 xatiatin wa rufiat lahu 10 darajatin maanaam boo julli ci yonent bi benn yoon suñu borom dina julli ci yow nee na fukki yoon xadis bi ma nettali mooy xadisu imaamu Nasaa'i wax ne boo jullee ci yonent bi benn yoon suñu borom day julli ci yow fukki yoon waaye loolu du ci yem dañ la faral fukki ñaawteef yéegal la fukki daraja yëkkati la ko ñoo xam ne fi nga nekkoon moom maanaam boo julli ci yonent bi yaa ngi yéeg waaw ñu lay faral di la dindil sikk yi nga xam ne moo ne ci sa ruux ak ci sa biir waaye nag suñu borom julli ci yow fukki yoon dégg nga yemul ci loolu fi mu ne tey yonent bi wax na ne am na malaaka moo xam ne suñu borom la ko sàkk ngir képp ku julli ci yonent bi dégg nga mu jël julli googu yóbbul ko rasulullahi fa mu ne sallallahu alayhi wa sallam bu demee yonent bi ci wam day julli ci yow fukki yoon maanaam da ko wax diw doomi diw moo julli ci yow julli gi nga xam ne yonent bi ci wam xam nga xam sa tur rek loolu sëñ bi maanaam mooy xewal gi gën a kawe yonent bi maanaam tudd la fa xam ne yow yaay diw xam nga loolu dara gën ko kawe sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy buntu xéewal yëpp maanaam bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu waay am ci imdaad ci moom la jaar xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ju am solo dafa wax ne bihi bunil arduna wa samaaw maanaam asamaan seeg wa xuliqa rijaalu wan nisaa maanaam asamaan seeg suuf yëpp li ko suñu borom tabaxee leer gi mu ko tabaxee ak leerama nga xam ne mooy buntu imdaad ruux yëpp moo leen di jox leeru yàlla lépp ci ruuxu yonent bi lay root sallallahu alayhi wa sallam mooy jox ñëpp nag dégg nga te loolu du ci adduna si ak adduna yëpp awaalim yëpp alamul arwaax ca alamul jabarut alamul malakut ñu ko waxee ñëpp mbindeef yëpp lay tax ñu mën a nekk loola ci yonent ba lay ruux ak yonent ba lay jaar dégg nga mooy buntu fayd dégg nga al ilahi dégg nga war rahmal ilahiya moo tax